assalamu alaykum tok ya isa mo ñew di len ziar di len nuyu bu baax di nuyu abonné yi ñewon tay ji nak indil len nak tay ji ben recette tay mom gato la len indil xamna dina bok nak ci bagasu ki koor yi dina ci bok parce que neexna xëd neexna dok gato o yaawu ben bi gato o pomme ben bi o yaawu nature la koy def machallah dama koy xaj dal légui nak pour recette bi li la gis nga ki 6 pots la pot bi moy mesure bi 6 pots mom la jël potu yaourt bu jeex bi ngay jël nat ci juroom benn pot yu rasé mom moy don ki bi pat bi moy don farine bi def ci ñaari levure chimique mo nek nonu dina am 6 nen gis nga fi 3 moy 6 dina am ñaar yaourt nature yaay set na bu la neex bo amul nature bo am baxna dina am essence vanille dina am 4 pommes dina am sucre mo nek nonu dina am walatu dewlin muy gen wa muy walat wa muy walat walatu dewlin dina ci dem ñu dal di commencer recette bi nak ci bismillahir rahmanir rahim wa legi nak gis nga damaay dal di def nen yi mom lay jël ni non gis nga sucre bi ñaari pot yi mom lay def ku bëgg sucre nga def sa ñaari pot wala benn pot ak genn wax nga def sa ñetti pot wala ñaari pot ak genn wax man ñaar la def parce que bëgguma sucre bu bari bëgguma gattu bu sax top bu bari sucre la bëgguma légi nak def na 6 nen 6 œuf mi ngi nonu légui ma xoti ben potu yaourt bi def ko ci def na ci ben potu yaourt bi def deuxième potu yaourt bi ma dal di mélanger yeen nak bo len koy nat mën ngeen bo len soté yaourt bi ba paré rek ngeen raxas pot bi naté ko légui adi def mélange bi mu massé wa légui damay jël ñaari chercher levure chimique yi mom lay jël ñaari paquet yi dadi ko sorti ci farine bi dadi ko sorti ci farine bi mélange ko mu massé wa légui nak damay nat gis nga ma ngi nat benn pot pot de farine ñaari pot farine ñetti pot ñenti pot farine ñent juroom muy 5 pots de farine wa 6 pots yaa ngi ni 6 pots yépp duguna ma daal di def sama mélange ndank rek léegi gis nga mélanger na farine bi légui dama ci def ben pincé de sel wa tuti xorom rek pincé daldi yëkëti utélu dewlin bi walaat bi wa mom lañ ci def yépp daldi mélanger wat ndank mu homogène mu massé légui dama ci def essence vanille ben touti rek ya gis nga pat bi ni la wara mel pat bi ni la wara mel nek ben pat bu noy légui nak li dama koy tek ne ñu daal di xolli ci bi pom bi daal di ko xaj légi
damay daal di xaj pat bi lay jël xaj ko def ko ñaar benn bi dama koy bayyi nonu def ko cake bu simple benn bi ma def ci pomme xaj na ko nek na ñaar legui gis nga waaw def na ñaar xaj na ko benn bi dama koy bayyi nature bi ma bayyi ko nature bi ma bolé ko ak pomme wa legui damay daldi gratter pomme bi waaw dama koy daldi gratter bu sew rek pomme bi gis nga ñaari pomme lay gratter ni ngok ba légui gis nga gratter na pomme bi ba paré dama ko ci bol def légui dama ko ci def tadi ko mélanger ni légi nak benen bi dama koy dag ay lamel mom lañuy tek ci kawam après wa légui gis nga bi dama ko dag ay tranche yu oyof rek yu simple yu oyof man ni koy tranche pomme de terre tranche yu simple légui dama ci def touti citron ndax xam nga ki pomme dafa gawa xonk motax ñu ci def ni touti citron daf koy neexal tamit légui ma dal di ko tek ni gelal citron la rek bu ndaw mom la ci def nonu wa legui ñaar yépp paré na ma défar ki bi bon ñu dal di sorti ci mur yi duggal ci four bi wa li gal wa legui damay jël touti beurre da di ko def ci mur bi wala ko lek ci ni di ko ci yapp ni li ko ci ba mu masé dal ci def lay def ci touti farine pour mu bay palé da a légui gis nga diw na ci beurre bi ba paré damay tibb touti farine rek dal di ko ci def ni dal di tourner di ko ci tourner ni tak ko fep gis nga li ci dess nga feug ko ko fagu wa legui nak gis nga ma ngi soti ben bi daali def bu pomme bi momi diw na ko beur mul bi def ci farine ci def pomme bi wa am legui nak gis nga damay dadi jël pomme bi diko ci ranger le ni bo mu wër ko mon ko sok ko dugal ci four bi yi kato ko pomme la koy def ni la koy defé ba mu légi gis nga rancher na ci pomme yépp ba paré légi gis nga ben sucre vanille bi mom lay jël sorti ko ndank ci kaw pomme bi
wala sax ci suuf du valer rek tax na legui ñu tan diko def ci four bi wa legui nak ma ngi duggal gatto yi ci four bi mu daldi lak ci suuf rek la talugum ba ci kanam ma sogata ci kaw wa legui gis nga ñi commencé di doré nank nank fayna ci suuf tal ci kaw waaw legui dama jël sama chaise tok rek di xaar bu mu ñor yenn say dina am ñu may laaj naan ma ñaata heure la man leen xam nga man nak maam isa moma jangal ñun suñuy tok dañ nan jël chaise ne dejj tok ne ko ouflir ba mu ñor rek ñu genné mais dina commencé di xol heure bi comme ça ma leen koy jox waaw ma ngi balu ci lolu légi gis nga gato bangi ñor bu baax parce que bi mom def na gis ngeen takatul dara wal nak bi ñor na mom bi ñor na be mo dess touti mais dama koy baye mu gëna doré touti ba soppa tegg wa li ben kuddu bu mag sucre ak touti ndox mom la def nonu diko tok mu xaw caraméliser touti bu xawé xont touti rek man tegg ko mo paré nak ma diko ci gato pom bi daadi pare machallah tok na sauce bi ki bi sucre bi ba mu xaw xonk ni touti rek nga def ci touti ndox bala muy wow daadi ko ci ciap ciapal légui ñu baye ba mu sedd nak le sokko sorti ha sen tarte au sen gâteau aux pommes machallah gâteau aux pommes bi mom bi mom neex la trop tax ci bir dafa melni lu am tarte aux pommes gis ngeen o yaourt bi nature cake bi machallah momit safna noyna neexna bolek mew neexna goûter machallah neexna xëdd waaw neexna dogit buñ ci tégal tranche ko bolé ko mew do wax dara waaw makoy wax ndjaayé ni waaw gis nga tarte bi gâteau aux pommes bi ci biir dafa melni lu am tarte ndax dagu pomme yi nekk ci biir neexna ma lay koy yakal yeen ñep ñi xaar yeneen togg rek inshallah